waaw Fall noonu li mu war a def bu nee xam nañ ko parce que tey waaw dañoo am course bu rëy wax dëgg yàlla dañ ñaan yàlla raw ko rek mais teg nañ suñu stratégie amul jàpp de non looloo ñu gënal lu mu def moo ñu gënal amul jàpp moo ñu gënal ñun Momar mais Momar jóge bu mag la xam ne li muy dawalee jarul wax li mu koy dawalee bu départ dina xam li mu war a def du war a dem dina dem du war a toog dina toog moom jarul yedd moom xam na mais Sidi ñëpp nag nee nañ fas warutu toog non njaam moom du am xoolal moo kii mooy lam toor lay def buru gi de lay def waaye jàkkaarloo nga ak biri mam maam benn mu jógee bi may ñëw sele ci yar ga sele ci gore ga sele ci bëgg baayam sele ci taxaw baayam ak boogaa Juuf ñoom laa àndal waaye biri mam maam benn waaw gañ rek wala waaw mais gis nañu dimanche bi di ngeen a dëggal seen bopp tey ngeen ñëwaat biir fas wi nag gis naa rafet na lool maa liggéey rek yaa ma gën a xam waaw waar rek Momar tey dafa mer ku ko jàpp sàcc ko Momar tey mi ngi mel ni gaynde ku mer sàcc pire la laaj ko lan moo tax mu mer lan nga yor na karamas Momar waaw loo nar sant yàlla rek mais Momar da ngay dem kanam ànd ak El Capo wala looy xaar ñoom luñ bëgg rek mu fekk si leen Momar kat ñoom ñii ñeent soo dugg waa réew ni di ñeent yow ngay kenn ngeen leen ñoom ñëpp da nga leen di boole def ci saako bi ku xarañ mais Momar kat ñoom ñii ñeent soo dugg waa réew ni di ñeent yow ngay kenn ngeen leen ñoom ñëpp da nga leen di boole def ci saako bi Momar loolu dana doy war de jàpp doom Sidi Ndaw nee na ma jàpp doom Momar a ngi ñaan mi ngi jot parce que soo bëggee dégg-dëgg ñaar ñoo man kenn ñett duñu bëre. mais Momar li nga doon wax da nga koy confirmer. jàpp doom non non jamais de la loolu bu ko waxee comme ma la wax ñaar duñu bëre te ñett man kenn loolu su jàpp amul du arrangement am. Momar loolu dana doy war de. lu mënti xew su ñun lay dépendre su ñun waa équipe de la. ñoom luñ bëgg rek mu fekk si leen luñ bëgg waaw yaakaar nga ni Momar li mu wax dina ko def. Momar day nax supporter am rek. te waxal xarañ lii nag la professeur Sakhir Thiam daan wax naan naaru góor bu jant bi la nga rek lay daw fi mu toll ni jant bi lang na kii adjudant kii mooy ki nga xamante ni mooy adjudant raw grand prix chef de l'état jógee écurie Maktoum Sidi Ndaw yeb ko Soda yeb ko ki nga xamante ni mooy Ousmane Djili yeb ko mu àndanteeg yëgul buur kan moo topp ci ginnaawam Birima Mambet na général Messi Sele jàmbaar ji ki yàqu njàmbur kan moo nekk ci ginnaaw laaw ñuul na nag ba àgg ci kooku laaw nag ñuul na nag tey takk nag la numéro 3 nen de saw ko war waaw nen de saw bu waree fas moomoon daw boobu bu leen rëccee rek bu leen sàccee rek buñ ko bàyyee mu jàpp rek mu raw loolu la nen na saw man koso li ndax maa jàmm la nen na saw loolu la tey nag gàjjege dama koo gis mu ñëw réew ni war lam tooro war lam tooro ni dama fas yéene boot samay rek te lam tooro indi na état nag mu takk la numéro 2 nag changé na entraîneur yàgg jëflante ak yow Laurado muy def nag ma ngay ñokkat nag moom lii mooy jikkoom moom lii mooy jikkoom bu du woon ak moom fas yi duñ yàgg fenn bu du woon ak moom fas yi duñ yàgg fenn dëgg la Laurado moom nag njug-njugee ko indi jàmbaar yooyu moom daal seex yàlla yooyu nga xamante ni liggéey jaral na leen lu ne ñëw ci course nag yokk ko indi ki nga xamante ni mooy jigéen ju mën góor gi di mu barak mu àndanteeg Laurado mais kan mooy génn kan la yamarwaat le numéro ngoone jee la war colonel Babacar Mbagnick Fall sa jey Fall dama leskoɓe ngoone jey amedi ngoone sobel datti ful njogu dambe samba yaay Fall waay bin jugee Louga te première deuxième la am ci PDA raw ci pourcent yi moom colonel Babacar Mbagnick Fall Laurado tak le numéro 6 waaw les frères a ngi noonu les frères kii mooy Ndeye Fama Der Ndeye Fama Der moo dugal Louga kër Mbargu Madiane mi nga doon waxal léegi ngi taxaw di xool Ndeye Fama Der jili bu gisee Ndeye Fama mën naa jooy monsieur Anta Ndiaye Lat Fatima ngi noonu yam ngoone Baddo Malen Lat Fatima borom segg Ndiaye no monsieur Anta Ndiaye Lat Fatima Anta Ndiaye yam ngoone Baddo Malen sama yaram daw na aw kay Mubarak jigéen ju mën góor jàngi Tidiane Ka wuyu waa ko yor jigéen ju mën góor Tidiane Ka wuyu bee ko yor Mubarak ngi noonu Tidiane Ka lu ne def na ko ci bu naan jàpp amul kii moo tax kii moo tax du ma lu ko waay may le détenteur du grand prix fils taw feex ak tey siir le détenteur du grand prix taw feex ak tey siir taw feex ak tey Mbaye siir Diène Diallo ko war taw feex ak tey siir turandoo ma tëgg bis bi taw feex ak du tey nangu kenn mën ko ci taw feex ak tey siir taw feex ak tey siir taw feex ak tey yëgul buur a ngay ñokk yëgul buur nga ñokk ma ngay dasngal genn ma ngay dasngal ngel ma ngay def benn waay baay ba walaay la xëy mi ngi noonu ndaw saa nee naa dafa borom document Momar tey ji arrière na dugg arrière na dafa arrière dugg dafa ralentir loolu mooy ralentir dafa ralentir ma ngay ralentir takk na ay morceau yu xonq lii lu ko wax takk na ay morceau yu xonq yëgul buur yëgul baadoola bu Sidi Ndaw ndaw saa nee naa dafa borom document taalibe bi Cheikh Mamadou Lamine taw feex ak tey siir taw feex ak tey siir Lat Fatima ngi noonu monsieur Anta Ndiaye Lat Fatima Anta Ndiaye yam ngoone Baddo Malen ki lu mu def rek El Capo
alaaji ko sa peex fas yaa nga ca kii ba drapeau ba daanu na groupe 1 ba jóg nañu jege noonu ki ñu dawal nag mu jëm si kanam mooy laaw suivi par fas bi nga xamante ni mooy Linguère Ngoné Dieye waaye nag ki nga xamante ni mooy Lat Fatim ñëw na seen kaw ki nga xamante ni mooy El Capo ñëw na en 4e position si ki bu leen El Capo teel naa dëggal sa boppam El Capo dafa jiitu ki nga xamante ni mooy Yëgul Buur teel a ñëw toog en 3e position Alaaji ak 4e position Alaaji Matar Gise laaw génn na waaye gars yi bank nañu groupe bi waaye tey ñu ngi déglu waaye Lat Fatim Anta Ndiaye ñëw na Lat Fatim Anta Ndiaye fi mu toog baax na gars yaa ngi dégg El Capo nga 4e position Yëgul Buur favori bi mi ngi 6e position ko Yëgul Buur favori bi mi ngi 6e position waaye laaw alors monsieur Anta Ndiaye génn na Lat Fatim Anta Ndiaye génn na en 2e position façon nga xamante mooy Moubarak waaye tey El Capo teel naa ñëw toog en 4e position Fatim Anta Ndiaye génn na Lat Fatim Anta Ndiaye génn na ba tey ñu ngi noonu di jub li nga xamante ne mooy tournalu xombal bi waaye ki nga xamante ne mooy El Capo ñëw na sikki bu leen en 3e position Yëgul Buur teel naa dëggal sa boppam Yëgul Buur dëggal si na boppam waaye El Capo ànd na ak moom tawal nañu Yëgul Buur bu Gora Thiam Yëgul Buur bu Sidi Ndaw ñu ngi noonu di tourné li nga xamante ne mooy tournalu xombal bi waaye tey nag course bi neex na ndax li nga xamante ne mooy njàng maar la pro taalibe sëñ Muntaxa bi bu la lii rëcc maar la pro gars yi wiira nañu la ilaha illallah taalibe sëñ Muntaxa bi maar la pro borom seen course xoolal lii li muy def dawal nañu tawfeex maar a ngi dëngulu ànd ak fas yi dawal nañu tawfeex waaye dawal nañu ki nga xamante ne mooy El Capo 2e position ki nga xamante ne mooy Yëgul Buur mool waa ngi noonu si ki nga xamante ne mooy xoolal El Capo ànd naa ko ki nga xam ne mooy Tawfeex ak Yëgul Buur waxtaan amatul jàmm jeex na war a dem boo teel naa dëgg si boppam El Capo génn na ànd naa Tawfeex waaye Yëgul Buur gën a sikkimu en 3e position en 3e position ki nga xamante ne mooy Yëgul Buur ki nga xamante ne mooy adjudant dawal nañ ko ci arras bi ñoo ngi noonu di tourné si li nga xamante ne mooy tournalu quartier tout petit bi ñu ngi ci digg tàllal bi dawal nañu ki nga xamante ne mooy Yëgul Buur ci arras bi ki nga xamante Tawfeex génn na Tawfeex génn na ci ligne bi tubaarikàlla Amar Bawo no keetul doomu ak teeba bo tubaarikàlla Tawfeex génn na Tawfeex génn na 2e position ki nga xamante ne mooy El Capo 3e maar taalibe sëñ Muntaxa bi maar la pro heure boo ñëwee Amar Bawo am ndam maar boo ñëwee Amar Bawo am ndam maar la pro taalibe sëñ Muntaxa bi ni nga téye caméra bi baax na Tawfeex génn na waaye rek waxtaan sama xol sedd na Tawfeex génn na ki nga xamante ne mooy Yëgul Buur en 2e position 3e position El Capo ñu ngi noonu di tourné si li nga xamante ne mooy tournalu 200 mètres bi Amar Bawo raw na Anta Ndiaye Fatima Anta Ndiaye ko sa boy pe xolam daa set waay kàlla macha Allah Monsieur Anta Ndiaye ak Lat Fatim Anta Ndiaye ay waay boo rawul kuy raw Tawfeex raw na première 2e Yëgul Buur 3e am nga ndam tey ndam lu rëy waaye nag lii duñu buleet ndax yàgg nga am ndam yu mel nii ki nga xamante ne mooy Monsieur Anta Ndiaye Lat Fatim Anta Ndiaye kontaan nañu ak tubaarikàlla ñaar ñaangoog ki nga xamante ne mooy El Capo ak Yëgul Buur ñoom ñoo war a doon rawante bi nga xamante ne mooy Momar Dieye ma ngay kaas lan lay kaas est-ce que coupé wuñ ko si biir dawal bi lan lay kaas est-ce que caravage yi ëppul lan lay kaas waaye loolu nag dañ koy bàyyi ki nga xamante ni mooy commissaire bi Fallou Diop a ngi noonu waroon ki nga xamante ni mooy El Capo takk li nga xamante ni mooy numéro 1 juga fi nga xamante ni mooy Lamba Faar tey course bi neex na dawal nañ ba téye ki nga xamante ni moo raw mooy Tawfeex ci taawul 3 minutes 2 secondes waaye nag ki jël 2e mooy Yëgul Buur il n'est pas démérité parce que li mu waroon a def na ko ki nga xamante ni mooy adjudant moo nekk 3e 4e ki nga xamante ni mooy Abdourahim 5e Ndeye Fama Der waaye nag course bi neex na Alaaji Koso ngi noonu xolam dafa sedd macha Allah tubaarikàlla maar la pro doo nit bàyyi loo ñu dara Lat Fatim Anta Ndiaye yóbbu nga département mu def sekk jaay na rawati nga leen yàgg nga leen a raw bu ba suubee ko nga raw leen bu nu jàkkaaroo nga raw leen Monsieur Anta Ndiaye Lat Fatim Anta Ndiaye yóbbu nga département mu def sekk jaay na raw na leen rawati na leen yàgg na leen a raw bu ba suubee ko mu raw leen ku ñëw ma raw la ku ñëwul ma raw la